وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte ci àndaat ak yéen jotaayu Taysiirul Asiir biñ baaxoon def ci waxtu yii. bayitu tey mu tàmbalee ci wa salli yaa muminu bi taslimi ala nabiyillahi fi taalimi. mu mel ni kon tudd yàlla bu ñuy wax al mu'min moom la ñuy jàngat tey te mu doon tur woo xam ne benn yoon la dikk ci alquran ci mujjug suratul hasr muy huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaamu almu'min. almu'min mooy tur yàlla bi ñuy jàngat tey mu ñëw benn yoon ci alquran ci mujjug suratul hasr. almu'min ismu faa'il la ci amana jóge ci amana yu'minu fa huwa mu'minun. bu dee baatu cosaan bi muy amina ya'manu fa huwa aminun. loolu mooy cosaan bi di ñetti araf. lan la al mu'min di tekki? al mu'min li muy tekki mooy aji gëm li muy tekki mooy dëggal dara. al musaddiq lay tekki aji dëggal. di firi al mu'min aji wóoluloo kii may nit ki kóolute sécurité. ñaari baat yooyu ñaari tafsir yooyu laa am ci làkku arab. al mu'min di firi aji gëm muy aji dëggal nangam waaye it di firi aji wóoluloo. kon tur yàlla woowu di al mu'min mi ngi bàyyi ko ci benn ci ñaar yooyu. benn muy aji dëggal wala aji wóoluloo. aji dëggal ci àq yàlla mooy lan? mooy day dëggal jullit yi gëm, da leen di dëggalal seenu ngëm ni gëm ni wax nañu dëgg, nangul leen seenu ngëm, nangu leen caa fay. kon yàlla mooy mu'min te mooy gëm ni jullit bi li mu wax dëgg la, mu dëggalal ko nangu ko caa fay. waaye mu'min la it mooy dana wóoluloo ay nitam, ay jaamam yi ko nangoo topp, dana leen may sécurité. wóolulu leen ne leen danañ mucc ci sama ay, mucc ci sama tiis. wóolulu leen it ne leen danañ mucc ci bañ xam danañu mucc ci mbugalam, mucc ci tiit mu mag ma. moo tax mu ne inna allaha laa yadlimu misqaala darra. yàlla lu toll ni atome, feppu atome nag bu ñu ko waxee aw fepp la ko ñu gis waaye doon lu bët mën a gis. mooy li gën a tuut ci lu darra. mu ne lu toll ni darra du ko toll nit, ngir nit ki mën a am sécurité ci ni moom diggante boobu yàlla moom leer na, ndax yàlla du tooñ. kon lu la dal rek yàq sa bopp, yaay tooñ sa bopp waaye yàlla du tooñ kenn. del ne wala yaslimu rabbuka ahada, sa borom du tooñ kenn. kon yàlla mu'min la, mooy kuy wóoluloo nit ñi la ñu am sécurité ci seen xel dal seen diggante ak moom, ñu xam ne aw fepp du leen ko tooñ. boo fee nit ki boppam lay réglé, lay lijjanti ndax lu ko dal moo ko teg bopp. maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum wa ya'fu an kasiir. dañuy wax ni ba ci fakkatalu mbaa bant bu la xuri mbaa dégg bu la jam sax na nga seetaat sa bopp, ndax yaa def la tax loola dal la. te yàlla du la daan teg loolu fekk am na yu bari bari yu mu jëlale
waaye axwaan ka si day jëlee yu bëree bëri doolaa ko benn doola benn bàyyi loola bàyyi benn mu ak te benn boobu mu bàyyi ci yàlla bàyyi ko kon yàlla mu'min la mooy day wóoluloo jaam yi ci ni aw fekk du leen ko toll baatu mu'min ci alquran ci budul ci wàllu suñu borom muy nit ki jullit bi kon tur la woo xamante ne suñu borom tudd na ko boppam muy mu'min waaye tudd na ko it nit muy nit mën naa nekk mu'min mooy aji gëm mooy dëggal li yonente yi ñoo andi loolu yi kon mooy li ëpp lu mu rot ci alxuraan li ci ëpp ci baatu mu'min la muy tekk mooy ki dëggal yonente waaye nag ab jullit ki tax ñuy wax mu'min nag ci jaam yàlla yi mooy ci booleen dëggal yonente yi ak lañu ko diggalit mu di ko def kooku la ñuy tudde mu'min ki boole dëggal gi ak jëf ndigal lii tegtal ci ni mu'min aji dëggal lay tekki mooy wa maa anta li alxal wax ni wa maa anta bi mu'minin lana wa maa anta bi mu'minin lana walaw kunna sadiqin mooy xam nañu ni doonu dëggal ak donte la ñuy wax dëggal mooy ixwatu Yuusuf ba ñuy wax ak seen baay dañ ko ni wa maa anta bi mu'minin lana xam nañu ni doonu dëggal walaw kunna sadiqin ak donte li ñu la wax dëgg la waaye liy tegtaloo yi ci ni iman mooy nga tatbiix mooy nga appliquer la ñu lay digal loolu dafa am dalil ci alquran dafa am dalil ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko nekk li jëlee ko ci Ibn Abbas ci délégation ku ñuy wax Abdu Qays ba ñu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daleen wax ni leen ndax xam ngeen lan mooy gëm yàlla képp atadruna mal imaanu billahi wahdahu ndax xam ngeen lan mooy gëm yàlla moom képp ñu ko yàllaa ko yonenteem moo xam mu ni leen mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah seet ni yàlla rekk buur muhammad nga gëm ni ndawam la ba noppi nangoo taxawal julli iqaamu salaa ak itaau zaka ak nangoo joxe asaka wa sawmu ramadan ak woor weeru koor ak nag bu ngeen xeexee seeni noonu ba gañe leen xumus ba ngeen génnee fi jox yàlla ko yonenteem lii mooy liimaan mooy al iman billahi wahdahu kon ñu xamee ci kon liimaan dana tekki tasdiq waaye day tekki tatbiq te mooy jëf la nga gëm nga jëf ko ndax noonu la ko yàlla sanson tey moo tax fuqahaa yi bu ñuy jàngale al iman dañuy wax ne al iman tasdiqun bil qalbi wa nutqun bil lisaani wa amalun bil jawaarih mooy danga koy dëggal ci sa xol liimaan dëggal gi mooy nga dëggal mbir mi ci sa xol dëggal gi nga ko dëggal nga wax ko ci sa làmmiñ ni wax ni gëm naa ne dëgg la lam laaj ci jëfit say cër nangu koo jëf ndax boo ne bu yonn sa di wootee ni yàllaa ma yónni nga gëm ni yàllaa ko yónni fas ko ci sa xol da koy wax ci sa làmmiñ ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye la ca toppaati nag mooy nga nangu koo jëfe ci si cër te mooy bu la nee julli nga dem julli ji bu la nee woor nga dem woor bu la nee asaka nga nangu joxe asaka tasbix boobu kon mooy ñaareelu tombu ngëm ñaar yooyu ñooy ànd ngëm doog a sax kon fuqahaa yi noonu lañ koy leer la kon fas ko sa xol rek doyut waaye fokk nga wax ko ci sa làmmiñ fas ko wax ko képp doyut waaye fokk say cër jëfe ko kon balaa ñu cee doon jullit bay tax ñuy wax jullit da koy fas ci ab xolam wax ko ci ab làmmiñam ay cëram di ko jëfe bu fekkee cër yi da koy jëfe moo koy wax ci làmmiñ bi te pas-pas xol bi amul loolu la ñuy tuddee nifaaq loolu mooy naafeq ndax naafeq dana wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah ci aw làmmiñ bu ñuy julli mu julli bu ñuy jihaad sax mu jihaad bu ñuy woor mu woor waaye fekk gëm ci xol ñàkk gëm googu kon ngëm googu kenn waxee ko waaye bu dee ki nga xam ne gëm na gëm-gëmu xol bi wax ko ci aw làmmiñ waaye cër yi nangu koo jëfe nangu koo jëfe kooku mu'min la waaye mu'min naaqis lay doon moo tax yonente bi kii naan sàngara ba muy naan sàngara du ab jullit aji sàcc ji ba muy sàcc du ab jullit aji njaalo yi jamono ya muy njaalo du ab jullit boo see ña koy firi ci borom xam dañuy wax ni ak ngëmam manqué na la jubloo
waaye bu fekkee fas na ci xolam wax ci awlaam na wuuteeg gi ay cëram di wuuteeg ndigal yi kon manqué te ngëm lay tekki waaye du dindi lépp ba mu seetlu ci laa yazni zaani hiina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu saariqu hiina yasriqu wa huwa mu'min wala yashrabu alxamra shaaribul xamri hiina yashrab wa huwa mu'min lenn ci yooyu loo ci def rek jamono yooyu nga koy def ak ngëm moom nekkatul ci yow wala boog ngëm gu ma sekk yow ci yow moo tax gëm fokk nga wax ko ci sa làmmiñ fas ko ci sa xol di ko jëfe ci sa jëf jamono bii nag li bari ci nit ñi mooy ngëmu wax weddi ci jëf ndax yi saa nit ki dina gëm ci xolam wax ko ci aw làmmiñ waaye jëfam day weddi la ma wax ne mooy gëm jëf ko weddi turu mu'min nag bu ko jullit bi jàppee ci noonu ma ko waxee muy yàlla musaddiq la day dëggal jullit yi seen ngëm ba noppi doon mu amin dafa war a am jeexit jum am ci nit ki ku gëm la ci jëkk ci jeexit jum ci am mooy mu am yaqin ci ni mu am yaqin diggante ak borom ci ni moom ak ngëmam yàlla rek la koy sereel gannaaw yàlla mu'min la mooy day dëggal jullit bi ci ak ngëmam bu xasee gëm moom li muy réglé li muy lijjanti mooy suuxal ngëm boobu ba mu wér diggante ak borom waaye nit ñi buñ ko intéressé ndax nit ñi buñ jàppee ni gëm na te gëmul du ko amal njëriñ buñ jàppoo ni gëmul te fekk mu gëmit du ko wàññi dara kon jullit bi la mu war a jeexitaloo la mu war a jëkk a njëriñu ci turu al mu'min mooy mu gëm ni yàlla ak ngëmam yàllaa koy dëggal mu am njëriñ moo koy ñàkk dëggal mu ñàkk ko mu lor ko bu ko yàlla xasee dëggal la mu war a jëriñ dina ko jëriñ kon la muy xëccoo lépp mooy rek la diggante ak borom ba mu leer waaye it muy xame ci it ci gëm bi mu gëm turu mu'min ci yàlla ni yàlla du tooñ misqaala zarra lu toll ni zarra du ko tooñ kenn te kuñ tooñ it yow lay faral bu boobaa nag jàng lépp loolu di jëriñ mooy mu wéeru ci yàlla dëgg def an wajal na ci lu muy xëcc ak lu muy jëriñ wéeru boobu mu wéeru ci yàlla moom la ko gëm turu mu'min di jëriñ waaye mu war ca dolli it nag jikko yàlla dañuy bëgg nit ki di jël ci matuk yàlla ak mat di ko dolli ko te mooy yàlla mu'min la te la muy tekki mooy ku wóoluloo jaam yàlla ci ñu mën a waat ni du leen tooñ misqaala zarra jaam bi ni jël matuk suñu borom boobu jéem ko jëfandikoo fexe ba nit ñi am sécurité seen diggante ak moom mu bañ a tooñ kenn waxuma sax mu leen tooñ waaye na leen mooy soo tooñ ba ñoom ñu am yaqiin ci ni kii di leen tooñ luy toll ni sarra fépp atom waaye dañuy wees foofu sax àgg sax ci buñ bëggee sécurité dañuy wéeru si ci moom da gis nit defar xolam am dalu xol akub ngëm akub dëggu akub sécurité diggante bu nit ñi ba nit ñi bu ñu amee jafe-jafe sax ci moom la ñuy wéeru si loolu ki mel noonu yi moo amee turu nekk mu'min dëgg-dëgg mooy jullit dëgg ki nga xamante ne nit ñi waxuma la ñuy séntu mu di leen tooñ waaye jàpp nañ ne bu ñu leen tooñee sax dañuy wéeru si moom ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk sax muy toll ni mu toll jamono yi muy doog a tàmbalee woote nubboo yi doog a feeñ te tasaaroogul lool dañoo wax ne dafa am ku ñëw ci Abu Jahl jaay ko am marchandise Abu Jahl jël marchandise loolu nangu ko fay fu mu dem ci magi Quraysh yi di sàkku ñoom njëmbal kenn tenewale ci ndax Abu Jahl boobu am na doole te amul benn gëm-gëm ci dara yonente bi tëdd ci wetu kaaba gi ni mu baax woon a def bu ñëwee ñuy tooñ waaj ni ko demal ci kër wax ko dañ doon tooñante rek bu ñu ko doon tooñ rek doon jàpp ni kenn mënu ci dara waaye demal ci kee nga jàmm ko mu jàpp ni wax na dëgg mu dem ci yonente ni ko Abu Jahl def ma am sama marchandise ma ko jàpp boobu sax abul xekam yi kan ba Hisaam xam nga ne Hisaam lañ doon wooye yonente bi ko nañ def daal di jóg ànd ak moom ba ci waaj mu ni ko fayal ci xaalis fayal ci àqam mu ne ñokk kenn dañ génne xaalis jox
ñu ne Abu Jahl yow ñun ñëpp def nañu intervention nga laaj ko lu tax Muhammad defal na ci intervention mu daal ne bi mu ñëwee di ma ko wax daal mel ni gileem gu nga xam su ma def li ma wax daf may lekk maanaam xëy ba ko wala suñu doon def